Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf dialogue di waxtaan wi njiit réew mi Macky Sall woote l'Observateur ne nañu njaw desandi na ci aw xambin wu rëy pil yéenekaay bi talaata fanweeri fan ci weeru mee ci la ñu war a tàmbali waxtaan yi waaye ñi ca bëgg a bokk ñenn ci ñoom di waa Parti démocratique Sénégal seen bëgg-bëgg bi ñu bëgg a waxtaane ci waxtaanoo moo di révision bu procès bu seen waa ji di Karim Wade ginnaaw bi ñu gàntalee waxi amnistie loolee l'Observateur mi ngi laaj ndax du am ay jeexantal ci élection présidentielle yi ñu bëgg a def ci réew mi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février atum 2024 Babacar Fall bu gradel nii ci l'Observateur kay lu mën a nekk la ndax waa Parti démocratique Sénégal bu ñu tegee condition révision procès bu Karim Wade bi président Macky Sall mën na leen ko nangul mën na leen ko bañal bu leen ko nangulee Babacar Fall gis ne bu boobaa juróom-ñeenti weer yi dox suñu digganteeg wote présidentielle yi dina gàtt goog buñ fi bëggee àtte Karim Wade bu nuppi bëgg fi organiser élection présidentielle du mën a nekk ba tax reporter élection présidentielle yi 2024 yi lu jar a bàyyi xel la Moundiaye Cissé directeur exécutif bu ONG 3D ne waa l'Observateur waxi reporter élection présidentielle ci réew mi jarut a jëme kaw duñu nangu mukk ñu fiy reporter élection présidentielle ndax ay waxi procès dialogue bi journal Tribune mi ngi ñuy fàttali ne fanweeri fan ci weeru mee ci lay tàmbali dialogue dil la ko yéenekaay bi tuddee ba di ñu xamalit ne ñu bari ci ñu fare ci opposition bi lànk na ñu ne duñu dem ca dialogue ba boole ceekit ba léegi kantane wula ci lan la ñuy waxtaane ca dialogue ba Samuel Sarr ak i gaayam di waa LSS libéralisme social sénégalais lu mandat nee nañu ñoom nee nañ danañu dem bokki ca dialogue ba président de la république Macky Sall ndax dafay bokk ci wote 2024 yi am déet réew mi quotidien bind na ne njiit réew mi Macky Sall ma ngay wut ndëgër lay ci wàllu yoon mu di argument juridique ba tey jii bu taxawoon ne day samp ndëndëm kenn du am loo koy jame moo waral mu dem ca Paris la France wuti ji fa ab professeur de droit public ñu naan ko Guillaume Drago ngir taataan xalaatam bés bi le jour nañu Macky Sall défense am lay dooleel tribune nañu Macky Sall wuti na ab juriste français ngir forcer nit ñi troisième candidature am ak lu ko waa ji mën di wax la Sénégal mi ngi ñuy wax ne kii di Cheikh Tidiane Gadio wax na ci mbirum troisième candidature bu Macky Sall Cheikh Tidiane Gadio nee na président Macky Sall mandat bi mu nekk mooy deuxième mooy dernier lam Sud Quotidien nañu Cheikh Tidiane Gadio bloqué na Macky Sall ci waxi troisième candidature am bi Ousmane Sonko mi war a wuy ji yoon suba ci talaata ji ngir ñu lijjanti coowal viol li ko Adji Sarr di tuumal li mu teg ne ay conditions ngir dem tribunal Le Quotidien nee nañu état bu Sénégal nee na Ousmane Sonko na ko tàyyi ndax dañu ci def benn journal Le Quotidien mi ñu wax ne Ousmane Sonko jot na convocation depuis le 11 mai nee nañu it le président parti Pastef teg ne ay conditions mooy force de défense et de sécurité ya toogaanu buntu këram ci cité kër góor gi ñu jëlee leen fa boole ceekit bu waree dem tribunal ñu bañ koo sàkkal fu muy jaar bàyyi ko mu jaar yoon wu ko neex yii bokk na ci conditions yu mu teg porte-parole gouvernement bu Sénégal di Abdou Karim Fofana ni ngi ci lii quotidien Ousmane Sonko amul benn condition bu muy teg ci ay caaxaan ak ci manipulation ci la nekk ndax ku ñu convoqué ci kanamu chambre criminelle amul benn condition booy teg ministre du commerce bi dolli ci ne Ousmane Sonko bu nangoo dem wuy ju yoon ni nit ko normal bu boobaa du gis benn force de défense et de sécurité waaye su bëggee turbale ordre public bi état bi du ko nangu ay kàddu la yu mu yëkkati moom Abdou Karim Fofana keroog àjjuma ci ndaje mu task force républicain doon def ca Grand Yoff ñu romb Grand Yoff dem ca front de terre seeti Walf Quotidien président bu parti Pastef di Ousmane Sonko borom beñe dugub bi la xëye waxtaan yu mu def keroog ca télévision Walfadjri Walf Quotidien nee nañu yamu fa wax jur na coow lu bari ci réew mi direct news nañu Idrissa Seck mu mu tudd ca wax ji Idi tontu na ko ba weddi la mu ko waxal Idrissa Seck nee na Ousmane Sonko waxul dëgg dafay kàcc keneen ku mu waxal ba mu xëy di ko tontu direct news nee nañu moo di soxna si di Victorine Ndeye nee na xam naa ni Ousmane Sonko dafay kàcc moom xam na ne dafay kàcc te xam na ne man xam naa ne dafay kàcc te terewul muy kàcc keneen ku àndul ci doxalin Ousmane Sonko yéenekaay bi nee nañu mooy Thierno Bocoum moom li mu gis moo di Sonko daanooti na ne fañ ko doon xaar ak fa mu génn du bennub yéenekaay bu xëy ay nit yu xëy dal ci kaw Ousmane Sonko mooy Vox Populi li mu bind moo di Idi ak Thierno Bocoum wulli nañu Ousmane Sonko bu doon ku nekk ci langue la Source A nee nañu wét na ca lool seul contre tous attem bi war a am suba diggam ak Adji Sarr mu di procès coowal mbës mi ci audience spéciale enquête dina kay nee nañu moom Ousmane Sonko moo ca yore ca gël guyam mel na ne ko xaw a teggi tànkam ci désobéissance civile gi mu nekk donte nag teg na ay conditions suñu bëggee mu dem tribunal résistance gi mu woote enquête dina kay nee nañu taxul yoon dellu ci ginnaaw loolu nañu wax ci gaynde Sénégal yi gagné CAN U17 bi woon ci Algérie Soleil national ni ñu président national Macky Sall dalal na leen démb ca palais ba jox leen mbaqus ñoom lionceaux yi ku ci nekk ci ñoom njiit réew mi jox na la fukki millions ne neexul ba neexul waaye waa groupe Futurs Médias bokkuñu ci firnde li mi ngi ci xët mu njëkk l'Observateur kuréel gi ëmb journaliste yu ndaw yi ci ay at di convention des jeunes reporters du Sénégal gala bi ñu doon def ngir doon ca sargal reporter yi gën a taqe ci réew mi l'Observateur nee nañu prix yi ñu tegoon yu ca bari groupe Futurs Médias ngar daajoo na ko ba noppi nag dëggal jiitu gi mu jiitu ci réew mi prix meilleur reporter presse écrite Aïcha Goudiaby bu l'Observateur moo ko jël Aminata Ba bu RFM gàddu prix meilleur reporter rajo yokku leen rajo yi ñu des ak l'Observateur xooli la xew ci Goudiri ga ca Tamba ubbil yéenekaay bi benn waay moo fa doon tuumaal jabaram ne jabar ji dafay njaaloo tax mu jàpp jabar ji di ko yedd ak di ko waar ba jabar ji far xaru